السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki internet yu KS TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di leen ñaanal yàlla di leen ndokkeel ci weer wi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla nangul ñu suñuy koor nangul ñu suñuy nawaafil nangul ñu tamit suñuy sadaqaat ndax xam nga ne weer wi weeru ngëneel la weeru fonk julli la weeru gën a bari ay naafila la donte naafila moom bis bu ne lañ ko war a def waaye la weer la woo xam ne tamit weer wu ñu war a génnee li ñu yor la di ko dimbalee ñi nga xam ne ñoom la ñu yàlla boole. ñu nuyu di ziar ñëpp di nuyu xalif général yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi ak ci dëkk bi ŋànk diine ji ci réew mi ak li ko wër waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo di sëriñu daara yi nga xam ne jamono ji may wax ak yéen ñu ci bëri ci ñoom ñi ngi ci masaajid yi maanaam ci jàkka yi di firil nit ñi yi nga xam ne moo di alquranul karim di téere yàlla bu tedd bii di ziyaaraat ñëpp di leen wax ni dellu si ngeen bu baax a baax ci seen émission les JV de Al Amine seen mbokk seen xarit Makhtar Nguirane di ko àndante ak yéen tey ci alxamis ji incha allah ak suba ci aljuma ji bu 21h jotee ci seen télé bu mag boobu di télé de la jeunesse di KS TV mbokk yi xam naa comme ni ko mbokk yi di waxee rek la répétition est pédagogique te leçon nag buñ ko jàngee ba pare balaa ngaa dugg ci beneen leçon jar nañu nafaraat tuuti li nga xam ne moo weesu ci ngëneel li nga xam ne mooy ngëneelu koor waxoon nañ tamit yi nga xam ne moo di faraid yi mooy farata yi te moo di yi nga xam ne bu amul ci koor gi mënut a baax moo di yéene intention bi fas yéene woor ak tamit imsaaku an jamii al muftiraati moo di bàyyi tamit lépp loo xam ne dalay dogloo min aklin wa surbin aw kullama yasilu fil jawfi wala lépp loo xam ne rek dafay jàll ci biir bu ñu paree ci loolu jëloon nañ tamit yi nga xam ne mooy sunna yi nag bokk na ci yi nga xam ne day defar koor gi da koy gën a dolli ay tuyaaba waaye du ko yàq maanaam sunna mooy loo xam ne boo ko defee mu gën a baax waaye soo ko bàyyee dara du yàqu ci koor gi waxoon nañ la ba ca ëpp solo te moo di as-suhuur xëdd taajilul fitri teel a dog kawnul fitri tamran aw maa an moo di tamit ñetteel bi nga xam ne bëgg nañ nga dogoo li nga xam ne moo di tàndarma wala li nga xam ne moo di ndox ñeenteel ba nag mooy bëgg nañ booy ndog nga ñaan ba pare soog a dogu dafa gën a wóor comme nañ koy waxoon nga xaqataay topp série yeeg gaa yu neex yooyu xam nga gaa yi nag dañoo neex boo leen dégloo rek du ñàkk il faut nga reetaan xam nga gaa yi ñoom moo tax liy jaadu mooy ñuy sàkku nga ñaan yàlla subhanahu wa taala ba pare soog a ndog te moo di rabbana allah wala boog allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir lii ma qaddamtu wa ma axartu loolu bokk na ci ñaan ki nga xam ne boo ko defee daal di dog ci sunna yi la bokk kon tey nag ñu ñëw ci yi nga xam ne ñoo di yi nga xam ne dañ koo sib ci koor gi ndax dafa am ay mbir yoo xam ne du yàqu koor gi waaye bugguñu nga def ko parce que mën na laa yóbbu ci luy yàqu koor loolu la arab di wax makruhaatu sawm al umuru lati laa tubtilu sawm walakin yuaddi ila muftirati sawm waaw ila batali sawm waaw maanaam mbir yi nga xam ne du moo lay yóbbu du mooy yàqu koor gi waaye da lay yóbbu nag ci
liy yàq koor gi bokk na ca mooy al mubaalaxatu gàllax ndiku yor sa satala rek di gàllax ndiku rek di bulox di téye ko fa waaye gàllax ndiku ba pare di ko def nii wóorul ndax jamono bi nga koy def nii bu dee da nga dugal ay millilitre mën naa am boo ko fa téyee booy gàllax ndiku ay centilitre ngay génne kon yeneen litres yi fu mu jaar loolu lañ ciy daw moo tax kon soppuñu ci ki nga xam ne dafa woor mu woor ba pare di yor di gàllax ndikoo ndox téye ko fa dañoo bëgg booy jàpp boo gàllax ndikoo rek dindil waaye téye ko fa di ko def nii di ko gollox loolu wóorul moo tax baat bi sax dafa ndróog loolu al mubaalaxatu gàllax ndiku gollox téye ko fa waaw kon loolu bokkut ak gàllax ndiku mooy nga def rek génnee waaye al mubaalaxatu mooy nga dugal ndox bi wala téye ko fa di ko wërale fu ne bu yàggee mu jàll kon su boobaa moom bokk na ci yi nga xam ne dañ koy moytuloo nit ki waaw bi ci des tamit waxoon nañ ni kiy togg moom may nañ ko mu ñam li nga xam ne moom la ñii di woor war a ndogoo waaye ñam bi nan lay def masalan yaa ngi togg jël nga sa kuddu ci noir war nga xam ndax xorom si ëpp na wala xorom si manqué na ndax nit ñi bu ñu wooree ba ngoon nag war nañoo mën a dogoo lépp loo xam ne lu neex lay doon su ko defee yow mi nekk ci waañ wi ñu may la nga jël tuuti rek daal di def nii teg ko ci sa làmmiñ boo sentiree goût bi ndax la langue et l'organe du goût waaw moom moo lay permettre nga xam ndax lii ngay togg saf na wala weex na wala xorom si manqué na su ko defee boo paree ci loolu nag da ngay lan da nga koy génnee nga tëfli ko fële kon li nga bëgg a xam yow xam nga ko ci mooy xam nga ndax ñam wi saf na xorom wala xorom si manqué na wala xorom si ëpp na su ko defee bu ci ne nga xam fa muy jaaree ba ñam wi correct moo di lan zawqu taam waaye bi ñu bañ nag bi ñu lay tere mooy foo toll rek nga ñëw di ñam chaque 2 minutes rek nga ñëw di ñam waaw sama ndogu tey li moom macha allah chaque 30 minutes rek nga ñëw di xool bu wóorul bu yàggee am ci boo xam ne mën naa rëcc te bu rëccee rek su boobaa comme nañ ko waxee woon rek moom du yàq koor wala waaye daf ko yóbbu ci liy yàqu koor waaw moo di zawqu taam li xayri xaajatin kon may nañ la nag zawqu taami li xaajatin ngir bëgg a xam sa guu togg fu mu toll zawqu taami li xaajatin foofu nga koy boole moo dem ci am aajo parce que xamagoo cafka gi waaye zawqu taami nag li xayri xaaja boobu lan lay tere xam nga cafka gi ba pare loo fay nekkaat di ñam di continuer di ñam wóorul waaw kon loolu dafa lay yóbbu ci lu yàq koor bi ci des tamit moo di alxajaama mooy ventouse mooy génnee deret yaa ngi génnee deret ventouse mooy dàmptal dañuy wax dàmp waaw moom la français di wax ventouse arabe di ko wax xajaama waaw xujaama nee nañu boobu wóorul parce que deret bi nga xam ne mi ngi génn ci yow bu génnee ci yow ba pare yow da ngay faible moom nag yàqul koor gi génnee bi ngay génnee deret yàqul koor gi waaye li ñu ciy bañ mooy bu génnee ba pare nga nekk ci digg bëccëg yow ba nga xëyee ba nga ca fajar ba léegi dara duggul sa biir ngay génnewaat beneen quantité boo xam ne mi ngi sa biir yaram su boobaa mën na laa yóbbu ci faiblesse mën na laa yóbbu ci anémie parce que yooyu yëpp booy xool buñ la koy defloo docteur yi wala ñi nga xam ne ñoo koy def dan naan la nga lekk ba pare parce que dafay décharger ci sa yaram lu bëri lu ci diisoon ak loo xam ne sa biir la nekkoon moo tax boo ko defee ba pare da ngay oyof léegi imagine toi nag nga def xajaama aw xujaama ventouse nga def ko ba pare waxtu wi des ndogu des na ay juróomi waxtu te yow fi ñu toog yaa ngi miir nooy mujjee def kon da nga yóbbu sa bopp yow ci marab feebar da lay dugal parce que yaa ngi miir yaa ngi faiblesse su boobaa li la sariya di digal mooy nga xooli banaana boo lekk wala nga dem tàngali ceeb te lekk ko te loolu dafa yàq koor parce que dafay bëgg nga sauvegarder sa santé kon bëgg nañ kuy def ventouse na nga bàyyi ba ndogu di gën mooy nga def ko sax bu ñu woree
waaye boo ko mënta def bu ñu woree na nga bàyyi ba ndog ba am kàttan soo koo def ndax jamono jooju boo ko defee ba pare boo tëddee nelaw amaana balaa xëdd du jot fekk nga retrouver waat sa force waaw bi ci des tamit mooy inshigaalu bi lahwi wal la'ib mbokk yi kenn waxu la lido dafay yàqu koor benn téere charia bind ko PlayStation benn téere charia bindul ni dafay yàqu koor waaye dañu ne boo ci visé woo toute la journée mën na yàq sa koor ndax mën na la xañ nga bañ a julli bu dee mën nga ko def nag te waxtu julli bu jot nga julli loolu dara new ci waaye donte am na lu ko gën déglu alxuraan wala nga déglu tafsir moo gën fuuf di play ndaw lu ne nag ndaw yu bari jaar nañ ci yàqul koor waaye dafay wàññi koor gi moo tax ñu la koy tere kuriha li saaimin ashughlu bil la'bi wal lahwi waaw nee nañu tere nañu kiy woor muy soxla woo fo bu bari ba ci TikTok bii ngay dugg ak connexion yi sax bëgg nañ boo duggee YouTube nga xooli KSTV nga xool ya nga xam ne moom la Al Amine di wax ci koor yi ya cay jariñ nga suivre yooyu moo gën a doon farata nga topp yi nga xam ne ay caaxaan la kon yooyu dafa nekk ay mbir yoo xam ne yàqul koor waaye dafay wàññi koor bi waaw kon yooyu bokkoon na ci yi nga xam ne bi ci des ñu jublu ci question réponse yi xam nga ne mbokk yi ki nga xam ne moo di mukallaf li njëkk ci moom awwalu maa yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi maanaam mukallaf bi bu majeur rek li njëkk ci moom mooy moom na wéral ngëm yàllaam judd na ci lislaam ndax way juuram muy papaam ak yaayam ay jullit lañ waaye moom moo amee responsabilité wéral ngëmam moom mukallaf waaw bu ko defee ba pare nag ba d'accord ne moom nangu na nekk membre ci diine l'islam lan moo jaaduwaat ci moom mu ne summa maarifatu maa yuslihu bihi farda aynihi kon farata la ci nit ki mu dem xami nag lan mooy ay faratay boppam fardu ayn nag ak fardu kifaaya bokkul dinañ ci ñëw fardu ayn mooy yi nga xam ne yaa ko war a defal sa bopp mooy koor gii ngay def julli aji màkka balaa nga ko defal keneen da nga koy defal sa bopp ba pare kon da li ci des mooy dangaa war a xam say farata xam say farata yooyu nag bokk na ci nga laaj ñu ki nga xam ne jàpp nga ne dafa xam moom mi nga xam ne tamit jàpp nañ ni dafa xam mu wax la mu ca xam la mu ca xamul mu dem bind ko te gëstu ji ko kon loolu moo tax ñu andi leen seen rubrique question réponse bokki internet yi première question bi suñu internet bii mi ngi laaj ndax parfum dafay yàq koor nee na ndax parfum dafay yàq koor waaw ñu koy wax ni déedéet parfum du yàq koor parfum du yàq koor cuuraay du yàq koor yooyu dafa bokk ci mubaaxaatu sawm yi nga xam ne permettre nañ la ko may nañ la nga def ko ca la bokk donte nag am na ay téere yu andi ni warul doon parfum bu fort wala cuuraay bu fort boo xam ne daf lay yóbbee tamit ngay bànneexu ca jigéen ji nga xam ne moo ko def wala góor gi nga xam ne moo parfum bu la rombee nga xool ko sañseem sa xel dem ci leneen loolu la ñuy daw moo tax ñu bëgg sopp nañ tamit mu doon parfum bu oyof rek parfum yu léger ay déodorant yi nga xam ne tamit da lay jàppale parce que yaramu doomu aadama daf cee bëri ay ruq bëri tamit yoo xam ne dafay tegu ci der bi kon nga parfum say loxo pour ku la nuyu ci di góor ku la nuyu di góor loolu dafay wane ni l'islam dagalanul jigéen di jox loxo góor wala góor di jox loxo jigéen l'islam dagalalu ko ak ku ko mënti def na kon mbokk yi foofu leer na parfum du yàqu koor deuxième question bi kii nee na oustaz ndax saxaar dafay yàqu koor saxaar ndax dafay yàqu koor saxaar nag mooy saxaar bi nga xam ne dafa jóge ci
fourneau bi wala saxaar bi jóge ci oto bi wala saxaar bi jóge ci usine bi ndax yooyu dafay yàqu koor ñu ne ko saxaar bii dugg ci nit dañ koo xaaj ci ñaari xaaj yaa ngi dox ci territoire bi oto yi di daw saxaar faaw mu génn nee nañ saxaar soosu ngay noyyi tayuloo ko su boobaa boobu yàqul koor fourneau bi tamit kiy boyal faaw saxaar dugg ko boobu yàqul koor yaa ngi ci usine bi di liggéey vapeur bi di dégager saxaar si loolu tamit yàqul koor waaye man saxaar mooy yàqu koor bépp saxaar boo xam ne yow yaa ko dugal ci sa biir boobu dafay yàqu koor maanaam saxaar bi nga xam ne yow yaa ngi koy noy yaa ngi koy respirer naturel boobu yàqul koor waaye bi nga xam ne nag volontaire la yow yaa ko tey comme lan tux cigarette yaa ngi muucu di sex mégo bi di dugal saxaar ci sa biir di ko ëf kon boobu dafay yàq koor beneen bi tamit comme ni ko xale di waxee nu mu tudd chacha waaye yaa ngi ëf di dugal cigarette di dugal saxaar di ko génnee kon boobu dafa yàq koor kon mbokk mi internet bi laaj boobu ndax saxaar dafay yàq koor nañ ko wax ni bi nga xam ne danga koo romb boobu te tayoo ko dugal ko ci say poumon boobu yàqul koor waaye bépp saxaar boo xam ne yow yaa ko tey nga muucu ko wala nga log ko su boobaa boobu dafay yàqu koor kon macha allah loolu lañ fi amoon ci tey yi nga xam ne mooy makruhaatu sawm yi nga xam ne dañ koo sib ci koor ak question réponse yi nga xam ne jaar nañ ci léegi di ñaanaat yàlla subhanahu wa taala yàlla doolu ñu xéewal mu mel na nañ dugg nañ ci fukki guddi yi nga xam ne ñoo ne ci digg bi waxoon nañ ne ni weeru koor dañ koo xaaj ci ñetti fukki yu njëkk yi awaluhu rahma wa wasatuhu maghfiratun wa axiruhu atqun min an naar ne woon nañ la fukki bis yu njëkk yi yërmande yàlla nga ciy sàkku waaye yeneen fukki bis yi ci digg bi nga xam ne mooy 11e jour ba 20e jour yooyu nag maghfiratun yàlla mën na la cee jéggal waaye fukki yi nga xam ne mooy yu mujj yi nag mooy 21 ba keroog koor gi di jeex yooyu nag war nga cee góorgóorlu ne atqun minan naar la boo ci defee tuuti effort rek suñu borom jéggal la ci kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla ñu yàlla defar rahmatun ci yi ñu weesu ak maghfiratun ci yi ñu nekk waaye atqun minan naar rabbana taqabbal siyaamana wa taqabbal minna salawatana siyaamana wa salawatana waghfir lana zunubana wa sadaqatana wa taqabbal minna sadaqatana bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon ñu joxante dig daje ëllëg incha allah ci aljuma ji bu 21h jotee jërë ngeen jëf